Salam alaykum rahmatullah mbok internet woné ko tv nuy nañ len ziar len am nañ bekté bu baax ñëwaat ak yeen ci sen émission entretien avec ndax peut-être sénégal dafa nek dëkk bo xamné ni da ngay dégg sidi lamine niass wala nga gis ki nga xamné ni mom moy inspecteur cheikh tidiane gueye yaana len yalla xaré aljana ta yok sen lèr nga jogé ci lool wax ci confrère yi nga xamanteni ñoo fi nekkon te ku ci nekk xamna ni confrère muy torox yi amna rôle bu important buñu jé ci réew mi waaw joué nañ rôle bu am solo ci histoire bu Sénégal wala histoire l'islam ci Sénégal waye nak yenn say liñ nan dañ ci bolé lu ci bokul légui nak buñu ñëwé indi wat ko indi mag ñi nga xamé ni ñom ño sos té par exemple lu melni tarikha tijaniya bam fi dugg ci 18e siècle bi yakarna suma joomul té par exemple nga ñëw jël mam cheikh ahmad bamba mi nga xamné ni mën nañ japp né mom moy tarikha bi nga xamni mom mo sosu bir Sénégal